auzubillah bismillah inni waliyallah mbokki asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu yéen ñi nga xam ne yéene safoo chaîne bii di télé Dialibatoul International tey jii ñu ngi fii si Porokhane si daara yi Soxna Jaara Bousso ba nga xam ne mi ngi fi ñu ñëwoon fi nag ngir war leen a amal waxtaan boo xam ne dañ koy am ak suñu mbokk taalibe Serigne Afé Niang ngir mu xamañu lenn si doxe ni daara ji kon bala ñoo tàbbi si waxtaan bi dañ koy jox mu nuyoo ginnaaw bi ñu doog a dugg si waxtaan bi Serigne Afé Niang asalaamaaleykum wa rahmatullah. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Sëñ Abdoulaye maa ngi lay nuyu di nuyu waa seen télé bi ak ñi nga àndal ñëpp di leen siyaar ci bis bi di leen ci ñaanal jàmm di sàkk ngeen ñaanal ñu ci jàmm di ñaan suñu borom lépp lu fi wàcc ci leer ak xéewal yàlla bu ñu ci kenn ëpple parce que Soxna Jaara waaw man maa ngi tudd Serigne Afé Niang maay assistant pédagogique bi fii ci daara ji di saytu njàngam xale yi ak tamit di contrôler walla jàngalekat yi seen absence yeeg retardement yeeg yëpp en même temps nekk tamit di évaluer njàngam xale yi waaw. macha allah Serigne Afé Niang jërëjëf kon xam naa ne dégg ngeen nuyoo bi nga xam ne def na ko kon Serigne Afé dañuy dugg si waxtaan bi sunu laaj bi njëkk nag mooy daaree Porokhane yi nga xam ni Soxna Jaara Bousso lañ ko tuddee moom kañ lañ ko sos ak tamit xalaat bi fan la jóge daal. waaw Sëñ Abdoulaye daara ji ñu ngi ko sos 2005 le 5 mai 2005 ndax ko Sëñ Moustapha Bassirou radiyallahu anhu sos li taxoon mu sos ko tamit dafa waxoon ne gannaaw fu ñu tuddee Soxna Jaara tudd Sëñ Bassirou te moom moo fi nekkal Sëñ Bassirou ba tax daayira yi maam jaare yi yëpp ku ci ne yaa ngi sos daayira di ci góorgóorlu loo ci dajale ci àddiya tamit nga di ko andil ki fi nekkal Sëñ Bassirou boobu moo fi nekkoon comme moo fi nekkaloon Sëñ Bassirou loolu lépp nag bi mu dajalee jamono yooyu daayira yi matoon na junni mu daan ne daal man daal gannaaw dama mel na koo xam ne maa fi wuutu Soxna Jaara ci baaxu yoonu murit ku tuddee kenn ci soxna yooyu doom danga ko koy jox li ci ëpp soo ko joxee dana ko jàngal alxuraan dana ko jàngal xam-xam dana ko jàngal métier maanaam daal liggéeyu kër mu ne nag comme man liñ may jox dafa mel dama ko fee wuutu naa ko ci ubbil daara su ko defee daayira bu nekk jox ma benn maam jaara su ma ko jàngalee ba fu mën a yem moo xam mokkal wala dara ñu jàngal ko def ci métier ak yar bi su fi jógee moom tamit dem jàngal ko ñam fa fekk métier mi tamit buñ ko yoree fay la alhamdu buñ ko yorut tamit mu mën a yor boppam xëy na mu mën a continuer métier mi fiy jàng waaw fikra boobu daal la ko kii woon. jërëjëf kon dégg ngeen mu wax kan lañ ko sos muy 2005 ak kan moo ko sos muy Serigne Moustapha Bassirou Mbacké daa nekk suñu borom dooli leer kon Serigne Afé xanaa question bi sa yaakaar naa ni tontuwaale nga ko mooy jubluwaayu sos googu jubluwaay gi. moom ba ma si mënee tënkal mooy lan. waaw mooy li ma wax léegi rek boole ci tamit xam ne jigéen moom mooy ab nation la rek. waykat ba waxkat ba waxee woon rek al umu madrasatun ida aadattaha aadatta shaaban tayibal axraaqi yaay école la. soo ko préparé jàngal ko yar ko nation nga pa ndax xam nga yaay mooy yaatal askan jigéen mooy yaatal askan moom mooy dem sëyi foo xam ne mën naa mbokkuñ dara sax am fa njaboot googu tamit soqikuwaat dem feneen kon kooku boo ko yaree te moom mooy ki jiitu ci gone gi maanaam yaay boo gisee ñu daan ko tànn dañoo xam moom moo jiitu ci gone gi te gone gi lu jiitu ci moom rek li yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon rek ne gone bu juddoo dafa juddu rek naturellement dafa baax dafa jub ay waajuram nag ñoo koy defu juif wala ñu def ko chrétien wala ñu def ko leneen loolu nag la xam mu ne nag léegi kon na profité ci jigéen ñi ubbi leen daara jàngal leen yar leen jàngal leen métier
waaye nag mu jaarale ko ci wuute fi soxna jaara ci li ma la waxoon léegi ne gannaaw bu fi nekkoon ku ko tudde doom da nga ko jox dana ko jàngal dana ko yar rawatina soxna jaara bi nga xam da doon jàngale looloo tax mu ne kon moom man liñ may jox te ci turu soxna jaara lañ ma ko jox naa ko delloo soxna jaara naa ko ubbil daara jël soxna jaara yi daayira yi nga xam ne tamit seen tranga yooyu lan lañ may jox ma koy jël ci ñoom waaw nga xam ne ba dëgg loolu moom mooy dox macha allah mu mel ni tontu bi leer na nañ kon xam naa ni liñ lay laajaat mooy ginnaaw sos googu atum 2005 ba ñu nekk si 2024 yaakaar naa ne 19 ans la loolu est-ce que daara ji takk na lim boo xam ni moom jàngee nañ fi ba mokkal ba génn. waaw boobaak léegi lu tolloog 398 mokkal nañ fi waaw 398 boobaak léegi mokkal nañ fi ci ñi fi jaaragoon. 398 léegi si biir njàng mi mën na noo xam ba xam ban xeetu njàng la ñuy jàng ba xam warsh la ñuy jàng wala xas la ñuy jàng wala dañ koy boole. waaw ñoom warsh la ñuy jàng riwaayatu warsh an Naafi' an tariq azraq la ñuy jàng loolu tamit ki sos daara ji muy Sëñ Moussa Bassirou moom moo ko tànnoon ndax moo waxoon ne dama bëgg tamit ñu di fi jàng riwaaya warsh ndax Sëñ Tuubaa radiyallahu anhu noonu la doon jàng noonu la bëggoon ku ko jàngee tamit mu ne kon man loolu laay bëgg ñu jàngee ko fi mu jël benn taalibeem sëñ Jóob Kabir ñu nekk ci mooy jiite jumaay Ndorong ji ci Kaolack yàlla daa def mu xereñe ci njàngum tajwid surtout warsh bi mu jël ko muy ñëw fii di leen defal formation xam nga moom bi muy jël jàngalekat yi dane woon kut ko kut rek na ubbi daara ji dafa mel daal xam moom daanaka da ko ubbi ñaari 2005 6 7 8 7 la fi jóge waaw yàlla dimbal nag booba benn nit moo fi génn ci diggante boobu mi ngi fiy jàngale fi mu ne nii bi mu koy ubbi nag comme dafa jëloon jàngalekat yi ñenn ñi ay taalibeem lañ ñoo xam ne ñi ay ñoom moom lañ ko tudde wala Sëñ Bassirou lañ leen tudde mu jëlee indi leen fi jël tamit ay jàngalekat yoo xam ne fu ne la ko jëlee nag bari na ci ñoo xam ne duñu ay taalibeem sax am na sax ñoo xam ne mi ngi leen jële woon fee ci Ndakaaru ci Adja Bintu Thiaw waaw parce que lépp li mu doon dàkk rek mooy jigéen ñoo xam ne danañ xam dara ci tajwid li ci des ci waaye warsh bi ñu formé leen ci loolu taxoon nag imaam Sëñ Jóob moomu ñëw fii di leen defal formation bi ba ñu am ci daal ab tàmbali mu def ko ci ay document jox leen ko ñu di ko nafar ñu ànd ko ak ñoom dina ko fàttali léeg-léeg tamit ñu di ci kii ci loolu la ñuy tënk ba nag ni macha allah léegi ginnaaw loolu tamit ginnaaw njàng bi ne amal xale yi est-ce que ñu ngi siy boole bind. waaw ñu ngi bind bu ñu jàngee ba mokkal ñi war a mokkal bu ñu mokkalee bu leen fi seeni waajur bàyyee ndax mayaat nañ leen fi ñetti at yoo xam ne ku bëgg a bind kaamil te yàlla dogal sa loxo rafet nga mën a bind ci la ñuy jàngaale tamit xëy na wala ma bàyyi bañ agsi ci kii boobu danañ bind daal en tout cas danañ bind ku ci sa loxo rafet te nga mën a bind bu la fi sa waajur bàyyee da ngay bind moo tax at mu ne da ngay gis bu ñu jébbalee bu ñuy tëj bay xale yi tari mokkal ñu jox leen seen diplôme dañ leen di joxaale ñoom tamit seen diplôme ku bind kaamil waaw macha allah léegi ki nga xam ne moom mokkal na ba bind ba xam daara ji moom fàggul na ko métier wala loo xam ne mën naa des si biir daara ji am fii lu mel ni liggéey. waaw mooy kii ba ma la waxoon métier mooma xam nga bi mu koy ubbi amoon na fi sax boobu sax amuñu ay kii yu yaatu ndax moom bi mu koy ubbi sax bâtiment yi matut waaw boobu bâtiment bi gi yëpp nekk fi daanaka ay classes rek lañ tabax mu ñëw ubbi ko daal di jël yenn classes yi xale yi dëkk ci yenn classes ñu di ko jàngee noonu la ko defoon waaye nag amoon na fa nag benn classe bu mu fa bàyyi woon jël ay nit fii ci dëkk bi ñu leen di jàngal ñaw ak ràbb ak xeet yu mel noonu muy formation bi bi ñu demee ba ci at yii état ne dafa bëgg centre formation bu muy def ci département bi comme amut fii espace léegi ñu waxtaan ak moom ne ko mën nga ko def fii bu ngeen génnoon nii rek seen ko mën nga ko def ci biir daara ji comme fii yaatu na bu ko defee nag ñun tamit ku ñu génnee ngeen jëlal ñu ko xam nga fii primaire la te war nga am bac au moins bala nga faa dugg waaye nag loolu ñu séq
moo tax ñoom bu ñu génnee dañ fay dem bu ñu mokkalee alxuraan dañuy boole waale ñi war a jàng bind ñi jàng bind am ay cours foofa waaw ci wàllu métier mi ak jàngu français bi am na fi koy jàngale français bi ak luxa arabiya bi yëpp ak majalis programme bu 10 la yooyu yëpp dañ koy boole waale su ko defee nag ci centre bi tamit ñi nga xam nga xale dina mokkal te ay atam du bari ñooñu dañuy seet la ñu tollool dugal leen ci français bi ñuy jàng boole ko luxa arabiya bi yiñ man ñi nga xam ne dem nañ ba am fukki at ak ñaar jëm kaw bu fekkee ne àgg nañ foofu ñu door leen dugal ci centre ba ñuy jàng ñaw di jàng ràbb di jàng togg di jàng ay transformation ak yooyu yëpp boo kiiwoon fii sax xëy na ngoon wala yooyu fii ci wetu mbaar mi dañ fi def seen exposition yi ñu liggéey ñoom da nga ko gis waaw restauration yëpp ba ci wàllu mbay sax yooyu yëpp ñu ngi ciy dox waaye lu jëm ci restauration beeg transformation beeg ràbb beeg ñaw beeg yooyu moom ñu ngi ci di ko def waaw bu ñu fiy génne nag comme bac lañ fi war a dugg te amuñu bac leen di defal attestation rek wala dara luy wane ne daal jaar nañ fi ci centre bi waaye duñ mën a am nag diplôme boo xam ne bii bu ñuy reconnaître la loolu duñ ko mën a am parce que niñ fi duggee moo tax waaw. kon daal ji boo noppee dina la jox diplôme. bu fekkee demoo si centre formation bi. bi wenn jaar nga si daara ji. waaye du nekk diplôme boo xam ne moom c'est reconnu au niveau national. parce que ñu fi dugg yow amoo bac. ba man fee def lañ fi war a def. wér na léegi lu mel ni daara ji ñu gis mu yaatu ndongay takku loolu personnel bi fiy jàngalee. comme xamewuñu daara ji ak fay. comme fay bi ni xam si yeneen daara yi. nan lay demee ak bëgg a fay personnel bi. ak daara ji ndong yi lan la ñuy dundee fii. loolu fu muy jógee. waaw fi muy jógee de li ci ëpp wala boog liy base bi mooy daayira yi mooy base bi xam nga Sëñ Moussa bi mu wëññee bi mu gisee daayira yi mu doon ab lim ba sos daara ji dafa wut fondation Maam Jaara boo xam ne bii moom reconnaître nañ ko fii ci réew mi mais waaye dañ ko def genre ONG nga xam ne ci bitim réew fépp lañ ko daw li yendal wala international kii nañ ko reconnaître nañ ko léegi nag fondation boobu daayira yi li ñuy dajale ñoom seen cotisation ñuy def xam nga ay carte la ñuy jaay at mi carte 2000. waaw kon sëñ bi xam naa nga wax ci chaîne bi di Télé Dialibatoul International. waaw Télé Dialibatoul Maraghib International. tur wi rek dafa wuyu xeewal ndax mooy yi indi li nit ñi bëgg li ñu bëgg li koy xëcc loolu mooy turu xasida gi rek loolu nag kon mbégte la ndax tur wu ne day wuyu kañ ko tuddee kañ ko tuddee kon nag na doon loo xam ne li day xëcc fépp fu njariñ ne tasaare ko ci nit ñi xëy na ñi ngi door a daje waaye dégg nañ seen i yëngatu ci bitim réew ak yëpp rafetlu ko lool di ñaan suñu borom jàppale leen taxawu leen di ñaan tamit ñi nga xam ne ñi ngi am lépp lu ñu bëgg a yaatal surtout lu jëm ci diine ji wala yoonu murit ñuy jokkoo ak ñoom liggéey bi sell na set na rafet na ñi ko yor tamit murite nañ tubaarkàlla ñu ñaan rek suñu borom yokk ko yëkkati ko ba fépp fu ngeen bëgg mu àgg fa rek mu àgg fa. asalaamaaleykum wa rahmatullah. jërëjëf. waaw mbokk yi ba tey ñu ngi fii si daara Soxna Jaara fii si Porokhane ñu toog ak ki nga xam nag mooy Serigne Abdoulaye Diakhoumpa di surveillant général fii si daara ji kon ba ñoo dugg si waxtaan bi Serigne Abdoulaye dañ lay bàyyi nga nuyoo ñuy suivre chaîne bi di Télé Dialibatoul International bisimilah asalaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. sëñ bi maa ngi lay nuyu di nuyu mboolem réew mi ak bitim réew ngeen jéggal ma damaa xaw a soj fu fi waay mën a nekk di ndokkeel ñëpp ci bis bu tedd bi nga xam ne bisub l'islam la al umma al islamiya ñoo ko bokk Soxna Jaara ni ko sëñ Moustapha Bassirou daan waxee yal na yàlla yokki leeram Soxna Jaara ndey ñëpp maam yi ñëpp ndax lim jëfal yàlla ñëpp xaj nañ ci te yéene na ko ñëpp kon bis bi jullit ñëpp ko bokk ñu ngi nuyu ñëpp di siyaare ñëpp di ñaan kilifa gi nga xam ne moo nekk ci bopp bi ànd kook nun muy Cheikh Mouhamadinil Muntaqa suñ borom gën ko fee bàyyi gën ko may ak wér bàyyi kookum xelam mu liggéeyal sëñ Touba loo xam ne dana ci jëlee ngërëm lu dappetu te nu ànd ko ak moom def ci réew mi jàmm
def ci bitim réew jàmm suñ kilifa yëpp yàlla may leen jàmm barke Soxna Jaara. allahuma amin si ñaan yooyu yëpp. kon Sëñ Abdoulaye mu mel ni ginnaaw bi nga xam ne yaa yor lépp lu jëm si wàllum yar wi fii si daara ji li ñu la laaj mooy nan la daara ji taxawee si wàllum yar tout tànk yi ban stratégie la si daara ji taxawee. yar bi moom d'abord li ci njëkk mooy xale bi dañ ko fee indi ngir def ci moom alxuraan def ci moom diine def ci moom xam-xam def ci moom métier ñuy xam mbooloo nag juróomi téeméeri xale ak juróom fukk ñoom ñëpp mënuñoo yem am na ñoo xam ne yàlla mi leen bind moo leen yaral boppam mën nañ fay nekk ba jóge fi kenn du leen jubbanti ndax yaru nañ ba noppi am na ñoo xam ne meluñu noonu day laaj xàcc ak jubbanti ak wax am na ci ñoo xam ne boo waxee ñu dégg am na ci ñoo xam ne boo xuppee ñu bàyyi mais am na ñoo xam ne yooyu yëpp mënu ci dara waaye taxut nag bu loolu amee nun nu génne xale bi déedéet fii dafa am nuñ ko nosee man mi nga xam ne man lañ dénk loolu ñuy wax suluk muy la bonne conduite dafa am ñu ma ko seqal ay assistante yooyu li ñuy seetlu ci xale bi dañ ma koy wax may jéem a saafaraal sama bopp su ma tëlee am naa kilifa moom lañ dénk daara ji muy sëñ Abo Madiane Jaxate damay ñëw ci moom ne ko xale sàngam diw di ko jàngal mu dëkk neeg sàngam am nañ ci problème sàngam sëñ Abo xoolal bopp à son niveau su mënul créer na benn conseil de discipline ñoom lay convoqué ndax sëñ bi indiwu fi xale bi rek ngir salaamaaleykum maaleykum salaam xale bi am nu mel ñu delloo ko loolu taxul ñu bàyyi nu fi il faut nga jéem léegi nag su boobaa Abo bu demee nag ba jaaxle day convoqué conseil de discipline bi ay membre lañu man ci la bokk benn représentant enseignant ci la bokk wala représentante soxna maam Awa Dem mi yore les études ci lay bokk l'intendant ci la bokk ñu bokk toog mu ne xale sàngam bii lu ngeen ci xam kenn ku ne jox ko ci xam-xam ci li nga ci xam ci moom léegi nag baat bu mujj bi baatam la moom la sëñ bi dénk daara ji moo koy saytu mooy responsable bu njëkk bi chaise bi mu toog bu fi sëñ bi nekkoon ci lay toog kon bu demee bay agir li muy def mooy li nga xam ne bu fi sëñ bi nekkoon loolu lay def mu daal di bind waajur xale bi lettre ndax place bi xale bi occupé am na maam jaara mu koy xaar mu ko soxla ndax am nañ liste d'attente place vacante mënu fee nekk ñu tar li ñuy wax tarxeel ñu yeewee xale bi ci nim gën a àndee ki teggin jox waajur wi lettre ne ko am nga jaajëf benn jafe-jafe du ci am ndax xale bi ko waajur wi indil sëñ bi fayul amul frais d'inscription amul mensualité bu weer dee nga fay bu at mi jeexee doo fay bu xale bi woppee daara jee koy faj li muy sol moo koy wut prise en charge totale kon buñ demee ba di la ko delloo wur te am jafe-jafe te duñ la ko delloo noonu nag dañuy dem ba mu wóor ne nu tële nan kilifa gi nag doog a jël ay matuwaayam bind bataaxal way juru xale bi ne ko kii kat yeewi nañ ko ci jàmm ndax it nag buñ ko fi bàyyee mën naa def jeexit te loolu la ñuy daw noonu la ñu tëralee yar bi fii ci daara ji. macha allah mu mel ni tontu bi leer na nañ xanaa fi ñuy ñëwaat rek mooy daara ji est-ce que am na vacances ak tamit bu jëlee vacances ba ndongo yi yeewee ko bu ñu waree ñibbisiwaat bu amee ndongo boo xam ne ñëwul kooku yan daan moo ko si mën a fekk bu fekkee avisé wul ni sama doom du ñëw. am nañu vacances ay sax laa wax am nañu vacances su tabaski waaye bariwul am nañ vacances korité waaye bariwul am nañ vacances màggalu Tuubaa bariwul am nañu vacances su màggalu Poroxaan mooy bii ñu nekk ayu bis jiitu màggal vacances yooyu vacances yu gàtt la am nañu grande vacances yi bu ñëwee ñaari weer lay doon léeg-léeg sax mu àgg ñett bu fekkee dañu nekk en chantier waaye su boobaa sëñ bi mooy jël ay kaaram kaar yi ñi koy defal sëñ bi ca sëñ Moustapha Bassirou lañ ko tàmbalee chauffeur yi kaar yooyu nekk Touba ñooy jël seen oto yi bopp def ci seen gasoil bopp ñëw ci daara ji jël si xale yi indi leen Touba ci kër sëñ Mountakha
fa la ñu defee cérémonie de fermeture sëñ Isaaxa ñëw ñaanal xale yeewi leen bu ñu añee ba noppi wala sëñ Modou Abdallah mu sëñ Moustapha Bassirou ñëw ñaanal leen bu ko defee seeni waajur a ngi ci kër sëñ bi di xaar bu leen sëñ bi berndeelee ba takkusaan nag waajur wu ne jël sa xale yóbbu sa kër suñu waree dellu si Poroxaan yow waajur yaa leen di indiwaat Touba mooy creuset bi kër sëñ bi ñu toggal leen ay añ waa kër sëñ Abdul Karim Touré ñoo leen di toggal ay añ yu macha allah yu am solo bu ko defee ñu duggaat ci kaar yi ñu indiwaat leen fii ñu ñëw jàng si am na nag ñoo xam ne dañuy def bu seen doom demee du del si loolu itam ñun amuñu ci jafe-jafe li nu ci metti rek mooy gannaaw yow sëñ bi nee na ubbi naa fii barab ngir soxna jaare yi ku bëgg sa doom jàng indil ma sëñ bi forcé wul la mais loolu rek la wax am nga sa boo bëggee am nga coobare téye sa doom su la neexee nga indil sëñ bi sa doom léegi nag bu la yàlla taw fee xale ba nga indil sëñ bi sa doom ba mu egsi nag bu sa doom delsee ci yow sañ nga koo téye waaye am naw defin su fekkee ci bitti la diaspora bi nga xam ne ci sëñ Isaaxa la jaare jaadu na nga informer sëñ Isaaxa ne ko man kan Mbàkke sama doom sàngam si nga xam ne joxoon naa la ko mu jaar ci yow ba dem dama ko bëgg a far téye ngir nàngam tiga du toj li wolof di wax coow du jib mu ne la alhamdulilahi rabbil alamin ndax moom kat delloon na la ko ci jàmm da koy sant yàlla su fekkente ne bi ci tirage au sort bi la jaar ba dugg daara ji am na ñuñ ko dénk sëñ Abo mat yenn jaxate lañ ko dénk ak soxna maam Awa dem bu fi sëñ Abo nekkut soxna maam Awa ngi fi sëñ Abo am na téléphone ba pare mi ngi fi benn nga woo ko wala nga ñëw dajeeg moom ne ko sama doom sax ngëm dama ko téye su la soobee sax yël la ji tax nga téye ko bu mu ci xam dara ndax am nga droit total ci téye sa doom soo ko bëggee waaye da ki la yoral sa doom gratuitement di la ko fajal di la ko dundalal di la ko jàngalal di ko toppatoo dana jaadu rafet booy téye sa doom nga wax ko loolu kat xamees na ko loolu moom lu nu yitteel la wax dëgg yàlla te kilifa ñun bari na luñ ciy jànkoonteel dañuy jékki-jékki rek am na leen sax ñu ma interpellé ci jàngalekat yu jigéen ñeeg ñooñu man diw dama ko gisut wóor na ma ne dana dal soxna Maawa xëy na dana ko dal mu xool gisu kenn mu woote ngir laaj te moom warul woon a woote yow yaa war a woote informé ko sëñ Abo mii moom waxaale wuñ ko wóor na ma ne bari na ci loo xam ne du ko yëg te loolu nag gënut ginnaaw day daara joo xam ne ñëpp a ko bokk ku tudd soxna jaare rek fi war a ñëw sëñ Muntaxa bëgg ak maandute am ci ba mu ne bu leen xàmmee doomi kii ak kii ku fi war a ñëw nañ ko def tirage au sort loolu ak maandute la soo demee ba xale bi ñëw fi nga bëgg koo téye nag sañ nga ko ndax sa dooma kenn du ko xëccoog yow waaye nga wax ak nag ñi ngi ko dénk wala ñim jaare ci ñoom ba ñëw fi loolu suñu yitte la. léegi de xanaa li ma bëgg a laaj mooy baa du am jafe-jafe ki nga xam ne dafa téye doomam ba waxtu bu ko soob nga xam ni gune yi ñibbisi lan mu téye ko fa avisé wul jékki-jékki bëgg koo indiwaat baa du am gàllankoor si indiwaat ko. ay loolu duñ ko nangu sëñ bi loolu kay nag moom kay nag doo nopp fulla nag doo jël sa doom téye ko ba mu neex la mu war a ñëw te ñëwut te informé woo kilifa yi wax ak ñoom li ko téye benn dafa tawat wala dama koy toppitoo li kayit wala nangam ak nangam ba mu leer leen nga xam ne ci sa coobare nga ko téye ba mu soob la rek nga xëy na da nga nu koy indil fii du noonu di fii kat borom da koo def ngir yàlla waaye da koo nos nag yàlla képp a tax mu def ko waaye da koo nos du noonu nag nun boo ñëwee duñ ko nangu. macha allah yaakaar naa loolu tamit leer na xanaa moo am question boo xam tamit bëgg naa si ay leeral damay dégg parrainage te ki ko xamul baa du jàpp ni parrainage wàllum politique gi la parrainage si wàllum daara Soxna Jaara moom nan la demee. loolu moom sëñ Isaaxa mii ma la tudd léegi yàlla na ko suñu borom gën a may wér gën ko kattanal sëñ bi bis bi mu ñibbisee sëñ Muntaxa da koo dénk daara ji ci lépp lu koy doxal ndax mook sëñ Muntaxa ñoo bokk ndey ak baay ak sëñ Moustapha Bassirou donc sëñ Isaaxa am yitte ci daara ji sëñ Isaaxa nag am ay xalaat yu bënn xam lool àddina xamit ni àddina di doxe ak lii tax mbir gën a dox loolu lépp yàlla xamal ko mu gis ne fii
para bu ñu defalee yàlla la maanaam lépp lu fi waay def yàlla nga ko defal mu fekk fi carte de membre yi nga xam ne ñoo yor liggéey bi naka jekk muy carte annuelle 2000 francs bu dee Sénégal bu dee Afrique defe naa 5000 francs sëñ Amadou Ndiaye Canada yéen bu dee yéen ñaata la fa carte yi $30 voilà $30 par jour carte yooyu moo yor liggéey bi naka jekk mooy mode de financement bi fi mas a nekk bi suñu saax a ñëwee gis na ñun tàmbali nañ mais am nañu ay perspectives mu gis ne lépp lu kenn man ñaare ko dàq yàlla baaxe ko mu am xalaatu parrainage bi mooy képp ku ko yàlla mën loo ci sa wërsëg ngir yàlla nga ne jël naa am maam jaara weer wu dee dinaa ko joxeel $2,000 muy 500 francs par jour te yàlla tax daal di koy ubbil compte bi bisis la nekk ba bi ma ciy mujj xam dara amul feneen compte bisis la nekk parce que parrainage bi ko suñu sax xalaat ak léegi yàggut waaye dégg gi ko nit ñi dégg tax na parrainage bi mi ngi def dara mi ngi jéggi jéego yu sore moom parrainage bi donc beneen valeur ajoutée la beneen mode de financement boo xam ne day dolli carte yi doole dana may carte yi mën a noyyiwaat parce que carte yee ma sa yor lépp naka jekk donc loolu ci gàttal mooy parrainage bi bokkut ak ni ko nit ñi di jàpp parrainage bi daal defal yàlla la ngir yàlla ba pare nag am lu sew bu ci nekk bu am solo mooy sëñ Saaxa mi ko initié dana nag sooy parrainer da ngay parrainer te yàlla tax waaye boo parrainer woon fukki maam jaare itam du tax nga wàcc ci daara ji ñu ne la maam jaare fukki yi nga parrainer ñu ngi nii taxaw déedéet doo ci teg sa bët da ngay parrainer te yàlla képp tax ngay parrainer mu wóor la ne daal yow ci sa wërsëg jël nga fukki maam jaara waaye fukk yooyu nag doo ci teg baaraam su boobaa boo egsee ci daara ji boo gisee maam jaare yëpp toog day mel ne maam jaare yëpp nga parrainé ndax am na ñoo ci jël waaye xamoo kii donc loolu suñu saaxa mi ko xalaat nose ko noonu li mu ci jublu mooy bëgg li ngay def yàlla képp tax nga di ko def ndax suñu borom may fay parrainage boobu nag sëñ Muntaxa da ko waxin wu neex benn bis bi mu dégloo parrainage bi ba comprendre ko xam ne lii mooy parrainage bi dafa jël benn aaya quraaniya benn aaya ci alquran mooy fi suñu borom waxee ne bismillahi rahmaani rahim masalu alladina yunfiquuna amwaalahum fi sabilillahi ka masali habbatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habbatin wallahu yudaafi'u liman yasha wallahu waasi'un alim mooy li suñu borom misaal ne ki jox alalam yàlla man yàlla ni ma koy misaale mooy mel na ne dangaa jël pepp dugub yàlla ji taw ba tooy nga ji ko ci suuf mu saxal juróom-ñaari gub tànd gub wu ne def téeméeri pepp te loolu misaal la suñ borom misaal la tëral waaye juróom-ñaari gub yi gub mu ne mën naa def junniy pepp ndax yàlla dara tënk ko mooy adaafan mudaafatan noonu la ko sëñ Muntaxa misaale bi mu xamee dëggi parrainage bi mooy def te yàlla tax moo tax parrainage boobu ñu bëgg mu tasaaroo siiw ndax nit ñi fi mu ne sëñ bi dañoo bëgg seen bopp ba noppi maanaam bëgg cër yi ñëpp bëgg gis nga li ngay wax bu leeree li ngay laaj leer fi nga koy jëmee leer bu ñuy ñëw di indi seen alal doo ko yëg transparence lañ bëgg effectivement ndax xam na ni seen bopp la ñuy defal amul benn jaam boo xam ne li ngay def kenn tax nga di ko def lu waay def boppam loolu suñu borom a ko waxal boppam yaa ko moom ci sa compte la jëm léegi nag loolu tax nit ñi di njëkkante waaye nag am na ñoo xam ne yàlla da leen a bindee duñ dugg ci am lënt lu mu baax bu leen leerul duñ ci tàbbi ndax parrainage bi moom xam naa ne bu yaatoo daaray maam jaara dana jóge fii mu toll nii ak doonte sori na jéggiwaat yeneen jéego yu yaatoo incha allah rabbi xanaa loolu tax maa ngi si wootewaat képp koo xam ni yaa ngi ñuy seetaan te mën a ñëw jàpp si parrainage bi nga xam ne Serigne Abdoulaye Diakhoumpa wax na ko nga ñëw def sa ñax ndax sa bopp rek nga koy defal comme ni mu ko waxee. léegi dañuy ñëw si daara ji ndax am na projet boo xam ni comme ibbi yeneen daara Soxna Jaara même bu nekkul Porokhane sax lu mel ni Dakar ñu am fa institut Soxna Jaara nga xam ni même doxin bi même règlement yi ñoo fay am est-ce que daara ji mi ngi xalaat loolu. waaw alhamdulilahi rabil alamin xam nga daara ji
bi ko sëñ Moustapha Bassirou sosee bokk na ci ay vision am daf ne woon dama bëgg maam jaara mu fi ñëw ba jóge fi jële fi alxuraan ak diine boo delloo ci say bokk nga sotti ko fa. li nga wax nag mooy li nga wax lu am solo la ndax li muy firi mooy loolu sëñ Moustapha wax am na fu mu jot a am. Kaffrine sëñ Modou Kaffrine moom sëñ Moustapha Bassirou ubbi na école boo xam ne ña fay jàngale ay maam jaara lañ te fii lañ mokkale alxuraan. daara yi ci biir réew mi mooy école coranique yi am na ñu fa nekk di jàngale alxuraan fii lañ jóge Soxna Muslim sëñ Modou Boussa Dieng sëñ Isaaxa mooy kilifaam daaraam ña fay jàngale alxuraan ñi ci ëpp ay maam jaara lañ. ñeneen ak ñeneen am ña ñu école ay maam jaara la ñu bëgg ñu ñëw fa jàngale. xanaa kon loolu mooy tekki ne kon la sëñ Moustapha waxoon mi ngi am. ñu nga dolli seen i ñu nga dellu ca seen i bokk di fa jàngale alxuraan. am na ñoo xam ne nag dañoo sëyi fañ sëyi ñoo ngi fay jàngale alxuraan. am na ci ñu ma gis xam nga ñoom fi ne ñu ngi fi boo gisee boo génnee noir blanc yi nga seen. musóor yu weex yi ak yu ñuul yi ñooy les ex-pensionnaires yi fi mokkale alxuraan. sëñ Muntaxa moo leen tuddee daairatul ibada wal xidma wal birr wa taqwa waaye ñoom bi ñu fi jógee ba noppi dañoo téyewut seen loxo ci daara ji fi ne bu màggal gii nga gis nii su egsee ñoom ñëpp fu ci waay mën a nekk da nga dikk ñi nekk bitim réew danañ joxe seen cotisation ñu jëndi nag jëndi ginaar pentat indi nañ ko fii ci suba cokkeer ak yu demee noonu togg laax xeeti togg yu bari def ko addiyee soxna jaara mais ci daara ji la ñuy njëkkee fu fi nit nekk dana lay nit ndab soo génnee soo génnee da nga leen gis donc ñooñu am na ci ñuy sëy am na ci ñuy jàng tubaab am na ci ñuy jàng arab am na ci ñuy jàng xam-xam am na ci ñuy jàngale alquran am na ci koo xam ne bu ma ko gisoon danaa la ko woo faaw nga tendre ko sa micro ku ñuy wax maam jaara Buso Ba moom fa muy sëy su xëyee jëm ca waañ wa di toggi dongo bi muy jàngal da koy topp di tari alxuraan kooku kon fii la ko jëlee génne ko ci biti ay moroomam yu bari noonu lañ mel fii nii nga ñëw defe naa ne recruté nañ lu toll ci 16 maam jaara voire même 17 yoo xam ne ay enseignante lañ tey yoo xam ne fii lañ dalee alxuraan fii lañ ko mokkale sëñ Moustapha Bassirou mi ko sos pour wan la ne yàlla nangu na liggéey bi am na résultat bu nit ñëpp teg bët mooy am na soxna su fi ne ku ñuy wax soxna maam jaara Modou Gueye moo njëkk a tari alxuraan ci kanamu sëñ Moustapha nelaw menn maam jaara moom moo tari sëñ bi dem maam jaara moom daara ji jël na ko ba jàngal na ñeent fukki maam jaara ak benn yu mokkal ci loxoom loolu doon na résultat bu wóor a wóor mi ngi fi bu du woon xataayu màggal gi dama la koy wool mu joxe ay ndeysaan man loolu moom yaakaar naa ni dinañ ko saytu bu baax bu jàppandee rek mu ñëw am baatu seede yoo xam dina ko amal léegi xam naa ni bala ñoo guddal temps bi rek suñu laajte bu mujj mooy ndax daara ji mi ngi am ay subvention yoo xam ne mi ngi jóge ci état wala ay ONG yoo xam di ñëw ci daara ji. sëñ bi moom mi ngi dimbali état moom sëñ bi ndax lii nag état la war dajale nit ñi regroupé leen ci benn barab di leen jàngal loolu nag sëñ bi état la war. waaw mbokk yi comme ni ngeen ko xamee boobu ba léegi ñu ngi fii ci daara Soxna Jaara fii ci Porokhane ñu taxaw ak ki nga xam ne mooy soxna Maam Jaara Bousso Diané nekkoon tout tànk fii ci daara ji dugg fi ba mokkalee fi tey ji nag mu nekk enseignante di jàngale fii ci daara ji ñu war koo laaj ban yëg-yëg la am ci parcours bi nga xam ne def na ko fii ci daara ji soxna Jaara bismillah ginnaaw ba nga nuyoo. ginnaaw bi ma nuyoo tey ziar mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yëpp damay santaat yàlla rek bu baax moom mi nga xamante ni bind na ay jaam yu bari boole ma ci jaam ñim seppee boole leen ci waa kër Soxna Jaara ma ko ciy santaat bu baax ma lay xamal ni yëg-yëg bi moom daanaka du jeex saa yu ñu xëyee dañ koy gën a yëg te li ñuy yëg lenn la
mooy mbégte ak kontaante ak xol bu sedd jamono ju nekk loolu la ñuy yëg ndax liñ ñu defal dafa rëy ci ñun lool. mu mel ni comme wax na wax ju am solo mooy dafa mbég la yëg ba yaakaar naa ni li mu bëgg génne si kàddu sax mënu koo génne léegi Soxna Diarra li la laaj mooy nekk ginnaaw yow bi nga xam ne fi nga jàngee après nga nekkaat fi enseignant loolu est-ce que am na say morom yu bari yu def loolu wala yow loolu la nga gisee parcours boo nga xam ne defaat nga ko fii si daara ji. waaw loolu bari na samay morom yoo xamante ni ñu ngi ko fiy def ndax yaakaar naa ni lu tolloog 17 Maam Jaara yoo xamante ni fii leen jàngee alxuraan ba mokkal daara ji jëlaat na leen ñoom it ñu nekkat fi di jàngale loolu nag dafay tegtale ni mbébétu sëñ Moustapha Bassirou nangu na ndax loolu moo doonoon yéeneem dem ba lépp nekki Maam Jaara kon daal dañuy wax dara rek lu dul alhamdulilahi rabbil alamin. alhamdulilahi rabbil alamin kon Soxna Diarra ñu comme da ngaa nekk si liggéey bi yan kàddu ngay tëjee waxtaan bi. waaw kàddu gi may tëjee waxtaan bi mooy di sant bu baax a baax ndax man moom lépp lu xeetoog daara ji saa yuñ ma wooyee rek damay am cawarte jàkkaarloo ñi nga xamante ni ñooy taxaw di wax ak man. damay am mbégte yi jàkkaarloog ñi nga xamante ni ñoom ñooy wax ak man ndaxte liñ ma defar rëy na ci man rëy goo xamante ni ragaluma ko ma ci laaj. kon daal ñu ngi sant bu baax ki sabab lii ki def lii di sëñ Moustapha Bassirou Mbacké ndax gàcce ngaalaama def na lépp wàccoo na ak ñun ñëpp. sëñ Mountakha mii ko fi wuutu itam macha allah tànk yi sëñ Moustapha Bassirou nekkoon ba léegi ma nga ca. suñu kilifa yi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ci daara ji itam nag bépp taxawaay boo xamante ni sëñ Moustapha Bassirou bëgg na ko ñu koy taxawee ci daara ji gàcce ngaalaama ndax joxe nañ ko ba mat sëkk kon dañuy sant ñëpp di gërëm ñëpp di jaajëfal ñëpp itam jërëjëf waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ngeen ko xamee rek ñu ngi waat fii si daara ji ba léegi ñu taxaw benn ndongo boo xam ne moom mi ngi fii si daara ji. comme ni ma ko waxee sànq rek moom Soxna Diarra moom lay tudd moom waaye sant bi laa koy laaj soxna si noo tudd. Maam Diarra Thiam. moom mu ni Soxna Diarra Thiam moom mi ngi si daara ji danoo bëgg nga tari ñu lenn si ay alxuraan rek. A'uudu billahi minash shaytaanir rajiim. Bismillahir rahmanir rahim. Wan najmi idha hawa ma dhalla sahibukum wa ma ghawa wa ma yantiqu 'anil hawa in huwa illa wahyu yuha 'allamahu shadidul quwa dhu mirratin fastawa wa huwa bil ufuqil a'la thumma dana fatadalla fakana qaba qawsaini aw adna sadaqallahul azim. macha allah Soxna Diarra Thiam yàlla na suñu borom sàmm ba nga mokkalee fi alxuraan lépp lu say wéjur bëgg rek nga amee ko fii si daara ji kon jërëjëf Soxna Diarra Thiam ñu bàyyi la nga nekk asi tey jërë ngeen jëf. ñu ngi waat fi beneen parent d'élève sëñ bi tur bi nan la. man sëñ Amadou Diouf. sëñ Amadou Diouf moom doomam dafa nekk si daara ji ban yëg-yëg nga am si daara ji. yëg-yëg bi ma ci am yaram daw na xale yi biñ génnee tey jii jëm si ci tànt bi sëñ bi waxtaan na ñoom ku fa nekk rek sa ngooñ daanu na xam ne lii sëñ Tuubaa rek ko mën a am man nag maa fi représenté diaspora bi tey jii maa ngi nekkan beneen am naa fa ñaar fukki at di liggéey sëñ Tuubaa kon nag ñu ngi leen di sant te ñu gën a góorgóorlu
parce que man bi ma xëyee taxaw tey rek jigéen bu ma denn rek danga naan ay waay bu ma aman doom ba andi ko fii jébbal ko soxna Jaara kon loolu liggéey sëñ Touba la ñi ngi sant yàlla julli ci yonte bi sant sëñ Touba di leen sant yéen ñi itam Télé Dialibatu yal na leen yàlla yokk ba ngeen yëg ko yal na yàlla barka seen liggéey ñu ngi ñaanal itam fàttali ko sëñ Moustapha Bassir lépp moom la sëñ Moustapha Bassir lépp moom la sëñ Mamadou Mountakha Mbacké ñu ngi koy ñaanal mu yàgg fi lool te am wér ak sëñ Modou Mbène Fall ak bokki taalibe yëpp ñu ngi leen di sant di leen gërëm te nañ gën a góorgóorlu liggéey sëñ Touba nañ gën a góorgóorlu liggéey sëñ Touba nañ góorgóorlu te boole suñu bopp mooy benn sax ci jaamu yàlla ak liggéey ak dimbalante te ànd ak yar ak i teggin. salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. waaleykum salaam wa rahmatullah ñoo ko déggandoo muy kàddu mbégte ak kàddu soññe yoo xam ni kii nga xam ne doomam dafay nekk si daara ji mu am mbégte lool boo xam ne mënu ko sox feeñal kon yéen ñi nga xam ne am ngeen soxna Jaara fexe leen seen doom tàbbi si daara ji ndax njëriñ képp la kon wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.